il y a 150 ans, les contemporains de la naissance de l'égyptologie moderne savaient parfaitement que l'Égypte était une civilisation nègre et négro-africaine, mais ils ont falsifié sciemment l'histoire. moyen 2660 muy ñaari junni juróomi téeméer juróom benn fukk lu jiitu juddub Isa lañuy wax ni ci la suñu maam yooyu woon ci Égypte njëkk ga tàmbali woon seen mbanaar ya ginnaaw bu ñu fa dëkkee jamono bu yàgg nekk nañu fa amal fa ay biir waaye nag di gën di développer seen xayte muy seen civilisation waaye di gën di yaatal seen xam-xam waaye am nu ñu nose woon seen nguur ga ba taxoon ñu namoon a amal ay mbanaar ngir mu nekk bàmmeeli wuur ya mbanaar yooyu nekk yoo xam ni dañu ko jàppe woon niki loo xam ni barab la bu buur bi jaar ngir mën a am gën a lënkaloo ak beneen monde bi nga xam ni fa la war a jëm par rapport ak ñoom ci seen pas-pas ni ko jàppe woon mbanaar yi nag bu ñu ko daan tabax dañu daan xool wenn doju mbàpp ci biir doju mbàpp yi nag ñu daal di tellati la nga xam ni mooy li fite kaw loolu mooy may jëmmi mbanaar mi mu siggi ba noppi itam ñu mën a am mboolem lu ñu soxla ci ban ngir mën a tabax mbanaar mi daan na àgg ba ci boog 7 millions de mètres cubes bu ñu xoolee li nga xam ni mooy espace bi mu daan occupé lépp waaye bu ñu xoolee ñetti mbanaar yi yëpp nga xam ni ñoo ngi leen tabax ci biir doju mbàpp yi wala ñu ne ci kaw doju mbàpp yi espace bi nga xam ni moom la occupé maanaam li nga xam ne moom la jël ci suuf si wala ci ban bi nga xam ne moom lañ ko doon tabaxee muy ciment bi rek lépp mu ngi doon 7 millions de mètres cubes bu dee nag pyramide de Khéops moo ngi nekk 2600 mètres cubes mbanaar mi nag ak li mu daan yëkkatiku lépp day am néegu biir muy chambre souterraine waaye chambre souterraine bi dan nañ ci toggale ay dog yu bari muy ay chambre yu bari niki pyramide de Hawara bi ngay seen maanaam lii mooy chambre souterrain bi nga xam ni dañu ko defal ay dogit yu bare bari maanaam ay pàcc bu nu delloo tuuti ci ginnaaw lu jiitu ñuy tabax mbanaar yi ay at yu bari jamono ji nga xam ni sa esprit njëkk yu woon ñoo ngi doon samp di sanc ci wàllu dexu Nil gi bu ñu sukkandiku ci ma Égypte xam yi muy égyptologue yi lu jiitu loolu wala li jiitu tabax mbanaar yi ak calcul ak xam-xam bi mu daje lépp li ñu njëkk découvrir muy limtu wala lim muy ñu tuddee la numérotation ñu tegoon wàññi yépp ci principe bu 1 ba 10 waaye ñu du ko doon wàññee ci seen ay yoxo ñu dem nag ba xam ni wala ba teg ni ñaari waram yi bu ci nekk bu di juróom ñu am 10 kon bu ñu ci tegee 10 warami tànk yi day nekk beneen 10 waaye bu ñu ko multiplier muy dem ba téeméer ci foofu la wàññëpp lii ci màndaxe bawoo bu ñu sukkandikoo ci ma Égypte xam yi te mooy saa bu ñu amee 10 muy 10 waaram yi dañuy ci tegaat yeneen 10 muy ñaari 10 mu nekk benn wàññ bu constant boo xam ni ñoo ngi ko taxawale ci lii di 10 waaye itam ci yenn ci njàngat yi ma Égypte xam ni lii firndeel ni suñu làkki réew mii mu ngi bawoo woon ca wàññub Égypte gu njëkk ga wala ñu ne ca Égypte gu njëkk ga bu ñu xoolee ci ñoom ni ñu doon wàññee wala ci ñoom làkk yi réew mii ni ñuy wàññee dañuy gis ni seen wàññ juróom la yam loolu di wane it ni ñoom ba ñu daan wàññi dañu doon tàmbalee ci juróom nga dolli ci juróom muy 10 léegi nag ñuy door di boole par ay 10 ndax bu ñu xoolee dañu naa benn bu ñu àggee ba juróom danaa juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent ba ci 10 door a nekk nag benn constance mathématique nekk it benn taxawukaay boo xam ni saa bu ñu ko amee am benn lim
mu boytalu. bu ñu demee ba ci làkku Haalpulaar la même chose lañu fay fekk bu ñu ne goo didi tati nay joyi ni jeegom saa bu ñu ne joye yi rek dañuy gis ni kon dañuy am jee goom mu juróom benn jee didi juróom ñaar jee tati juróom ñett jee nay juróom ñeent ñu door am sappo mu nekk taxawaay bi. lii nekk loo xam ni ñoo ngi ko doonde woon ci esprit njëkk ya ndax waarami loxo la ñu jëlee niki ab départ ci li ñu tudde mbirum limtu. kon suñu wàññee juróomi waaram dañuy am juróom am na taxawukaay waaye nag ngir ñu am na taxawukaay boo xam ni mooy mën a cumuler lim bu gën a bari moo waral bu ñu tegaatee yeneen juróom kon juróomi waaraami loxo ñu ni juróomi waaraami loxo bu ñu ci doolee benn baaraam muy juróom benn juróomi waaraami loxo bu ñu ci doolee benn ñaari baaraam wala ñaari waaraam muy juróom ñaar bu ñu ci doolee ñetti waaraam muy juróom ñett ñeenti waaraam juróom ñeent léegi nag lay mottali ñaari loxo yi nag ñaari loxo yi di tekki fukk di tekki sappo ci làkk. ginnaaw lii di làkk limtu mooy li ñu njëkk a découvrir ci mborom doomu adama ci fii di limtu wala ci lii di limtu ci la xalaat xeltu xalam doore. ñoom ñii di sa esprit njëkk yi itam ñoo njëkk gëstu ni saxal ni jëmmi at mi moo ngi nekk 365 jours yu tegal benn bis. ñoo ngi séddale woon jëmmi at mi ci ñeenti saison yu 3 mois mu nekk 12 mois. ñoo ngi ko séddale woon ci ñetti saison yu gën a mag benn bi di njimi benn bi di dundu gàncax gi beneen bi di récolter gàncax gi maanaam ci gàttal noor nawet cooroon ñu ko doon jox nag tur yi mu dëpp woon ak gémmi xew-xew yi ni ñu ko séddale ci nataal bi. ci noonu yi nag ci la ñu feeñale yenn ci phénomène yu tumuranke yi ci asamaan ci at mu ne ci été ci 14 juillet dañuy bàyyi xel benn biddiw bu gën a melax bu ëpp ak mel xat mu jógandoo ak jant bi bu defee ay quelques minutes day daldi nëbbu day daldi làqu loolu di biddiw li ñuy wax njël. waaye itam ñu gis ni jant bi saa bu yëkkatiku ci la gàncax yi di nayyee jëmi yaram yi di dund ñu xam ni kon lii lu mënul a ñàkk la ci dundu doomu aadama. niki noonu itam noonu lañu découvrir woon li ñu tudde buruj yi waaye itam biddiw bi ñu tuddee sobde dañ ko woy itam sobti biddiw boobu moom la ñu tuddee tey jii Sirius ñu ko daan tuddee ci ñoom sobde wala septi. loolu nag daan wone benn phénomène ci doxu niil gi su lii daan am bis wala loolu la ñu jàppe woon bis bu njëkk ci seen am at. ñu wax ni ci loolu daan nañu ci amal genn feet mu daan nekk juróomi fan. seen suuf yi daan na fees dell ak ndox maanaam daan na tooy li toll ak ñeenti weer ñett jàpp. ñoom ma Égypte xam yi di xamle it nii ñii di sa Égypte yi njëkkee woon ci diirub 4 mois de vacances yi ñu daan am dañu daan nekkee lii muy di wàññi ak natt ak jàngat maanaam di xalaat. waaye dex gi nekk daan fees daan déplacé saa boo xamee ni biddiw bi ñu tuddee sobte daan na leen gaaral yenn ci xamtukaay yi soxal mbindare mi ak nature bi. waaye li leen dex gi itam nekk dex ga daan fees daan jël benn espace bu yaatu ci biir jiri ji. waaye ginnaaw bu ñu demoo vacances ba nekk ci seen ay tuxalu ak seen ay déplacement bu ñu jëwee bu ñu dellu see gis ni jëmmi dex gi delluwaat na loolu nag tax ku ci nekk war a jëlaat sa espace sa kër say tool maanaam sa suuf. waaye balaa ñuy war a jiyaat seen tool yooyu ñu war a xamaat ku ci nekk fan nga moom ginnaaw ba nga xamee ni xamtukaay yi réer na. ngir nag ku ci nekk mën a jëlaat sa suuf faw ñu rëddaat tool yi nu mu gën a gaawee ginnaaw bu ñu bawoo ci seen toxalu googu.
ngir nag ñu rëdd ko faw ñu jaarale ko yoon ngir xëccoo ak ŋaayoo du am. fii nag ci la sa Égypte ya tàmbalee di amal ay rëddi njube muy ligne droite, ay ñette muy ay triangle, ay ñeente muy ay carré, ay ñaare muy ay rectangle, ay mbége muy liñ tuddee cercle. naka noonu diagonale ak yeneen yi soxal wala màndaxe, waaye lépp ñoo ngi ko doon defee ay buum ak ay yat, lépp ñu ko daan bind di ko noté ci ay papyrus. fii nag la feeñu lii di géométrie tàmbalee, lépp ñu ko daan assemblé doñ ko def ay dogat mu nekk ay wàññukaay, ay petites unités de mesure. seetlu gi nag moo leen may ñu amal ay découverte yu bëree bëri ci xam-xam, waaye nag ci nii ñu war a am benn unité de mesure boo xam ni moo leen di may ñu délimiter dog bu ci nekk, suuf su ci nekk, maanaam pàkk bu ci nekk, ngir ëllëg saa bu ñëwatee xam ne diw mi am na nangami mètre. faw ñu jëfandikoo xam-xam bi di rëdd xam, waaye faw itam ñu natt sàppe yi. ci noonu ci la xel demee ci guddaayu tànku buur bi muy talon bu buur bi ñu natt ko. bu ñu ko nattee war ko séddale fépp ci royaume bi mu nekk comme unité de mesure. waaye ni ñu nattee tànku buur bi muy ndëgul buur bi, ñu natt noonu loxoy buur bi ak tànk bi ci boppam, lu ci nekk war a nekk benn unité de mesure. waaye nag terewul jafe-jafe day am, ndax unité boobu nekkul bu fixé, day varier. jafe-jafe bi nekk lu ñu mën na daal di saafara, waaye bu ñu xoolee buur yëpp dañu dul yamoo même taille ci seen ay ndëggu, te buur bu ñëw da ngay bëgg imposer yow ñuy jëfandikoo sa ay nattukaay ngir fiirange wala ngir bëgg imposer boppam, ndegam mbir mi daal nekkoon lu ñu appuyer ci nekku buur. ca noonu nag ci la ñuy xaar jëmmi dex gi delluwaat ngir ñu mën a wut saafara ci jafe-jafe boobu. ñu xam ni kon unité bi ñu soxla day nekk buy fixé boo xam ni du changer benn yoon ak lu jamono ji mën a demee. natt nañu fruits yu bari, graines yu bari, pepp yu bari ngir xool benn taille boo xam day nekk taille bu fixe, waaye ñoom ñëpp duñu yamoo même tolluwaay. ndax ci niral bu fekkente ni dañu am benn boo xam ni ren ji lañ ko ñorle, ndox yi bari wut, ëllëg bu ndox mi gën a bari mën naa gën a rëy. ci noonu nag jékki-jékki ñu am benn xalaat ci mën a natt ndox, ñu mesurer li ñu tuddee doq ndox, maanaam doq ndoxu niil gu dal gi. ci la ñuy mesurer doq ndox jàpp ga ca des, waaye mboolem li ñuy natt lépp muy ndox mi dañu gis ni ñoo yem benn taille. waaye ñu xool bas Nil jàpp au Nil muy fa gën a jige ci dexu Nil gi ba fa gën a sori, lépp doq ndox gi même taille bi la yor du changer. ci noonu nag ci lañ seetloo ni doq ndox lu at yi bari du changer, ni mu tooy rek lay toll. ci noonu nag ci lañu dëppoo ci ni bu ñu amee diamètre bu doq ndox ci benn bayal bu yaraax, daañu mën a nat yaatuwaay wala diamètre bu doq ndox ñu mën a am ko niki benn unité de mesure. ci noonu ci lañu nattee benn centimètre, ginnaaw bi ñu ko tegee ci granit yi nga xam ni dafa nekk yu fat. ci noonu nag ñu daan ni li ñu tuddee fukki doqi ndox moom la ñu jàppee niki doigt royal, muy baaraamu buur bi. su matee fukk ñu jàppe ko wala ñu tudde ko main royal, muy tëngal buur bi. su matee téeméer ñu jàppe ko wala ñu di ko tuddee jambe royal, muy tànku buur bi. ginnaaw ay junni at wala ay at yu bari ci lañu découvrir nattukaay gi ci seen laqukaay yi, seen coffre yi, ñu daal di soppi tur yi jox ko yeneen tur. doigt royal ñu mujj ko tuddee centimètre,
loxol buur bi wala téngol buur bi muy mer royal ñu tudde ko décimètre. tànku buur bi ñu tudde ko maître muy jambe royale. ñu dinu jiima naxee lu mel nii dinu gëmloo ni ñoo ngi ko découvrir ca France 17 avril 1795 di wane ni ñi ni tuddee grec yi wala ñi ni mel ni ñoom ñoo ko amaloon waaye ci réalité demul noonu ñoom ñi ñu ngi ko jëlee ci sa Égypte yu njëkkee woon. nga xam ni lii di diamètre ndox di tolloo ak 1 centimètre ñii di sa Égypte yu njëkkee woon ñoo ko découvrir waaye ñoo ko njëkk découvrir ginnaaw bi ñu xamee ni dox ndox du soppeeku benn yoon ndonte ay junni ak millions yi at la. loolu di firndeel ni unité de mesure yi kenn feeñalu ko atu 1780 waaye découvrir na ko la ko dale woon ci sippu njëkk ga mu nekk ay mooy 2700 ans maanaam ñaari junni at yu tegal juróom-ñaari téeméer ci li ñuy mën a gëm-gëm. mètre mujjee nekk unité de mesure universelle waaye ñoo ngi ko natte ci ndox muy dox ndox moom ndox mi nga xam ni mooy benn matière bi nga xam ni mën na bañ a soppeeku mooy stable na. beneen bu dul ndox day mën di varier di soppeeku ànd ak jamono ji. architecture de l'univers entier ñoo ngi ko tabaxee ci lii muy ci nattukaay bii. ci moom nattukaay mii di dox ndox ci li ñuy jële mboolem unité de mesure yi ñuy natte ci lu jëm ci xamtu tey jii. dañ ca mën a tudd ampère ak li ñuy tuddee Celsius muy unité bi ñuy tuddee ampère ak Celsius muy degré Celsius ak nattukaay bi ñu tuddee mol ak candela ak unité de mesure bi ñuy natte temps muy jamono muy seconde ak lii di kilogramme. maanaam ci gàttal mboolem nattukaay yi nga xam ni moo soxal lii di xamtu te ji ñuy xamal ni ñi ñuy tuddee saa tugal yi ñoo ko njëkk amal wala lu ni mel. ginnaaw bi nga xam ne nag sa Égypte yi découvrir nañ lii di mètre mën nañoo nag rëdd seen pàkk yi te du ñu am benn jafe-jafe ak nattukaay gi di mètre mën nañoo natt léegi lépp noté ko. ci noonu itam ñu jël benn disque bu diamètre wala boo xam ne diamètre bi moo ngi nekk mètre muy jambe royale tànku buur bi. ñu déroulé mbege bi ñu gis ni périmètre bu disque bi nga xam ne dafa yore forme mbege moo ngi nekk 3 jambes royales yoo xam ne dafa dolli ko 14 li ñu tuddee doigts royaux. bu ñu ko boolee mu war a nekk 314 doigts royaux. ñu xam ni kon disque saa bu nekkee diamètre benn mètre muy benn unité muy jambe royale dañuy am longueur bu disque bi day nekk 3,14 yeneen unité yeneen nattukaay. chiffre bi nag ñu mujj ko tuddee puis 3 muy 3,14 nga xam ni Archimède mi ñenn ñi di wax naa moo découvrir lii di puis jëmmi puis feeñ na liy toll 3 junni at ak juróomi téeméer avant kii di Archimède. ku wax lii nag wax li ñu tuddee système décimal nga xam ni kon fii la njëkk a feeñee. bu ñu séddalee lii muy jëmmi longueur bi juróom benni pàcc ñu gis ni day tolloo ak 52,36 centimètres waaye ànd ak jamono ji ñu gis ni volume bu li ñu tuddee sphère muy boule bu nekk ci biir ab kibbu day représenter 52,36% ci jëmmi volume bu kibbu bi volume bu kibbu bi nekkee 100%. ñu gis ni itam ni coppat luñ fi mën a def ba léegi lii du soppeeku muy chiffre yi. ñu mujj am benn constant universel mu nekk 52,36 muy constante royale wala ñu di ko tudde constante royale. ñu gis ni chiffre yi dafa nekk fépp ci volume yi ak ci forme yi. ñu mujjee jàppee chiffre yi ni ki chiffre sacré. ñu bujjee ko jàppee moom chiffre bi ni ki benn constante sacrée universelle ni ki ko pi nekkee ak li ñu tudde fii. ñu gis ne kon saa soo xamee ni nombre d'or bii di pi wala di fii nekk na ni ki de dee kon
nombre bii di 52,36 day nekk niki 3D. ñu war a xam nag kon limtu gi mu chiffre unique bi naka la ñu koy jëfandikoo. ñu gis ni suñu séddalee li ñu tuddee jambe royale muy tolloo ak 100 centimètres bu ñu ko séddalee li tolloo ak téeméeri unité ñu dagg ko ci digg bi ñu gis ni day tolloo ak 52 doigts royaux virgule 36 fii nag le coudé royal juddoo ñu jàpp ni kon coudé royal day nekk 52,36 gouttes d'eau. lu jiitu ñu daan amal mbanaar bi nag ñoom ñu Égypte ya dañu daan amal benn maquette bi nag mooy plan sur l'échelle boo xam ni dañu ci amal mboolem mesures yi xam li ñu soxla ci ban nu muy war a toll naka noonu itam ñaata jamono la ñuy soxla ngir mën a jëmmal lii di mbanaar mi danaan am itam li ñu tuddee néegub biir wala ñu ne néegub suuf bi itam lépp dañ ko doon planifier waaye mbanaar mi itam da am bu ñu tànn ci 230 000 formes yi nga xam ne mën nañu ko am muy ay formes yoo xam ni pyramide la waaye bu ci nekk itam dañ ko daan calcul boo xam ni calcul bu tegu la ci màndax yi nombre yu secret yi. nattukaay bi ñu tuddee tànn ko buur bi nag moo daan toll ak ñoom mètre waaye bi ñu tuddee coudé roi mooy mbagum buur bi ci ñoom. fii nag feeñaloon nañ ko diiru booba mu nekk 3,14 waaye itam fii li ñu tuddee nombre d'or muy 1,618 ñoom saa Égypte yu njëkk yi ñoo ko njëkk a feeñal. li nga xam ni itam moo nekkoon base bu pyramide bi mu ngi doon nekk 440 coudé roi 440 yooyu nag moom la ñuy diviser par pi muy 3,14 mu joxe 140,12 multiplié par 2 mu joxe 280,25 280,25 yooyu nag moom moo daan nekk hauteur bu pyramide bi. ginnaaw loolu nag suñu jëlee apotime bi ñu diviser ko par 1/2 bu base bi muy joxe 1,618 nga xam ne booba fii day feeñaat mooy li ñu tuddee nombre d'or nga xam ni kon pi day feeñ fii feeñ muy li ñu tuddee nombre d'or ak coudé roi ak li ñu tuddee jambe du roi muy mètre. daañu tabax mbanaar moo xam ni 280 mooy nekk hauteur bi waaye 440 mooy nekk li ñu tuddee base bi wala largeur bi waaye mu nekk li ñu natt ci coudé roi. jëmmi lii di nombre pi ak li ñu tuddee fii jëmmi pi ak fii mbanaar mi nga xam ne dañ ko tabaxoon daa nekk lu ci ràññeeku lool ba ñu xam ni kon jamono yi nga xam ni ca la ñuy ji ma wax naanu ci la ñu feeñal pi wala fii ak ñi ñuy wax naa ñoo ko feeñal demir noonu du dëgg waaye li am mooy mu ngi bawoo woon ci ñooy Égypte ñu njëkk ñëw woon di ay nit ñu ñuul. waaye bu weesoo loolu itam lii di Pythagore bu ñu xoolee benn ca mbanaar yi nga xam ni moom la ñuy fekk foofee ci Égypte ku njëkk ga li ñu tuddee théorème de Pythagore dañuy fekk ni théorème ba fekk na mu nekk fa bu yàgg loolu nag nekk ay junni at lu jiitu Pythagore kon jëmmi Pythagore nekkul ni moo créé théorème de Pythagore mi ñu koy moomale waaye ay nit ñu ñuul ñu woon ci Égypte gu njëkk ga muy suñu maam yoo woon ci Égypte gu njëkk ga ñoom ñoo créé théorème de Pythagore waaye bi tubaab bi ñëwee daal di koy jël jagleel ko seen maam jooju di Pythagore tudde ko mel ni nit ku ñuul musu cee def dara. ba tey ci xaral ak ni ñu daan defaree mbanaar mi chambre souterraine bi dañu ko daan mandaxe ak chambre médiane bi waaye dañu wutal yoon chambre souterraine bi bu bawoo ca wàll ya waaye digganteem ak fi nga xam ne mooy base bu suuf si base bu mbanaar bi moo ngi nekk 56 coudé roi waaye diggante chambre médiane bi ak fi nga xam ne mooy base bu mbanaar mi moo ngi daan nekk itam 56 coudé roi waaye itam diggante intersection bi nga xam ne mooy dox diggante lii dog chambre médiane bi ak chambre souterraine bi dañu daan am foofu 161 coudé roi nga xam ne bu ñu nattee diggante bu nekk morom ja 161 coudé roi boobu lay nekk
waaye ci biir loolu itam dañu daan wut weneen yoon woo xam ni ñoom ñi nga xam ñooy service secret yi dañ ci mën a jaar waaye ci biir mandaxe gi itam chambre médiane bi daf daan amaat beneen chambre boo xam ni chambre médiane lay nekk bu féete kaw waaye bu ci suuf day am ak lënkaloo ak Sirius beneen bi alnilam loolu tax na bu ñu tollee ba yenn jamono ci at mi wala yenn heure ceeñeer gi day agsi ba ci chambre médiane bi maanaam bu jant bi tollee ci benn wala yenn ci waxtu yi lii nag nekk xam-xam bu xóot ci wàllu astronomie te ñoom peegoon nañu ko ba mën cee def seen mandaxe gi ba xam naka la ñuy def ba Sirius ak alnilam seen ceeñeer gi ci boppam man di tàbbi ci biir chambre médiane yi ni ki nga xam ne nag noonu la ñu mandaxee diggante profondeur bu chambre souterraine bi ak base bu pyramide bi muy fii tolloog fi pyramide bi sampe ak chambre médiane bi ak chambre beneen bi nga xam ne mooy bi diggale mbanaar mi noonu la ñu daan mandaxee lépp nga xam ni bu nu noppee dañuy am volume égal 440 au carré multiplié par 280 divisé par 3 mu nekk 18 069 333 coups de roi au carré loolu nag bu ñu ko jëlee mooy tolloo ci mètre 2 592 566 ñu xam ni kon li ñu soxla ci calcaire blanche ngir mën a amal loolu moo ngi nekk 150 000 mètres carrés wala ma ne mètre cube li nga xam ne moom lay soxla ci calcaire marron nekk 2 450 000 mètres cube li ñuy soxla ci granit nekk 1100 mètres cube maanaam béton rek ci gàttal muy gàmbaraay ci làkk wolof lii lépp nag dañuy wax ni dañu ko daan mandaxe ba mu noppi xam lu ci nekk la ñu cee soxla ngir mën a jëmmal mbanaar mi lu ko may mën nañoo dem ba ci digg bi mbanaar mi daal di fay yam du àgg ngir daw loolu nag moo tax ñu daan def calcul yi yëpp ba nga xam ne bu ñu noppee xam nañu li ñu soxla ak li ñu am lépp nag dañuy wax ni li jiitu papyrus di am ñoo ngi ko daan amale ci li ñu tudde doj yi maanaam dañ ko daan bind di ko booyaade ci li nga xam ne mooy doj yi waaye ginnaaw bi papyrus yi ci leen di bind yenn yi nga xam ne moom la ñu bëgg a saxal ba ñu demee ba découvrir ko nii la ñu daan mandaxee lépp ci xam-xam bu set wóor lépp teew ci xam-xam bii di mathématique waaye lépp teg ci xam-xam bii di astronomie ak li ñu tuddee physique loolu moo leen daan may mbir mi ñu mën ko amal waaye lépp lañu ci doon séntu mën ca am mu lënkaloo ak biddiw yu kaw yi muy li ñu tuddee jëmmati kaw yi waaye itam am ak lënkaloo ak li nga xam ni moom la kéew mi soxla bu demee nag ba nga xam ni mboolem conditions yi réunir na maanaam mat na ci la ñuy daal di dem nag xool barab bi nga xam ni fa lañ ko war a jëmmal maanaam dem fas yéene samp mbanaar mi ñu wax ne ni bu ñu gisee sa Égypte yu njëkk yi woon yu ëpp ci mbanaar yi ñu ko doon tabaxe ci wetu dex yi lii la woon moo de ne ngir ñu mën a jaxase ban bi muy calcaire bi ci boppam faw ñu soxla woo lu bari ci ndox lu ñuy mën a gëm-gëmle ci 20% ci mbanaar mi waaye suñu ko doon natt mu war a tolloog 500 000 millimètres wala 500 000 mètres cubes ci ndox waaye ginnaaw bi nga xamee ni nag moom ndox mi faaw ñu soxla ko ngir mën a jëmmal lii ana naka la ñu doon doxale ndox mi bu ñu sukkandikoo ci ma Égypte xam ni ci atum 1920 découvrir nañ li ñu tuddee ay vis sans fin ñenn ñi itam di ko wax vis d'Archimède vis sans fin yi nag benn maxel xam muy benn philosophe di scientifique muy xamtukat bu ñu tuddee Archimède daf ko feeñaloon muy li ñu tuddee découvrir wala créer wala sax moom mu jëlee ko ci suñu maam yi woon ci Égypte gu njëkk ga ñu bëgg a lëbëj histoire ni ñu gëmloo ni moom moo ko créé waaye lu ci mën di am mooy vis sans fin yi ñu di ko tuddee vis Archimède jiitoo na Archimède ay junniy at yu baree bari dana am ci xel xam yi
wala xamtukat yi ñuy bëgg a gëm ni vis sans fin yi mu ngi aman diirub ca Babylonie waaye li nga xam ni mooy li am te wér mooy li jiitu Babylonie ñii di sa esprit yi ñoo ko njëkk a créé vis sans fin nag boo xamul mooy daa nekk benn xeetu solom boo xam ni dañuy def ci biir lu mel ni rewo yu wis su ko defee soo ko jëlee ti wëlbati su boobaa day tonni ndox mi di man di tuuru fa nga ko bëgg a sotti mu nekk benn système mécanique bu efficace ngir déplacer xeetu liquide bi muy ndox mi. ñoom sa Égypte yi nag doon nañu tabax ñetti xeeti xàll wala ñu ni doon nañu gas ñetti xeeti xàll yooyu nag da leen doon mën a jàppandilal ñu mën a amal déplacement ak tuxalu ndox mi ak calcaire bi jëme ko ci barab bi ñu soxla waaye itam mën a waajal plan bi nga xam ni moom lañu bëgg a jëmmal ci mbanaar mi ak ci biir mbanaar mi. bu ñu defee passage yooyu nag muy xàll yooyu bu ñu ko gasee ba mu xóot ngir ñu tuxal ndox mi dañuy defar ay mbalka muy ay déegali ndox yoo xam ni suñu ko jaaralee ci vis yi su ndox mi su agsee ba foofu day amaat benn escale ngir mën a déplacer jaaraat ci beneen vis ba kër muy àgg ci mbanaan mi ci jëmmam. ñoom ñi di sa Égypte xam yi woon wala sa Égypte yu njëkk yi woon xamoon nañu li ñu tudde équinoxe muy màndaxewu jamono lu yàgg te ñi ñuy tudde ay astronaute tey jii xamuñu ko woon muy boroom xam-xam càmbar biddiw yi. ngir nag ñu mën a dàq lii di jant bi ak jëmm ci kaw yi nga xam ne dañuy xoymat muy biddiw yi waaye fexe ba lënkale leen ba nga xam ne mbanaar mi saa bu ñu demee ba jëmmal ko day am rapport physique ak li ñu tuddee astre yi muy jëmmati kaw yi niki nii lañu ko doon defee moo di ne dañu doon samp ay bant ci jamono ji jant bi di fenk ñu fexe ba xam jëmmi relation bi ceeñeer gi di am bu sampoo ak bant yi ngir ñu mën a dàkk jubluwaay yi muy direction yi jant bi naka la ñuy def ba saa su ne saa bu yëkkati ko ceeñeer gi day mën a àgg ci chambre médiane bi muy néegu digg bu mbanaar mi waaye ci chambre souterraine bi muy néegu biir bu mbanaar mi ci ni ñu ko bëggee. jant ba yëkkatiku na ñeent ba ñett dañuy daldi samp ay bant daldi koy tollale nett ak takk ndeeru bant bu ci nekk waaye ca noona ñu takkale ay guum ci jëmmi bant yi ngir mën a natt jëmmi saawu ceeñeeru jant bi. juróomi simili muy 5 minutes ginnaaw bi ceeñeeru jant bi gën a yëkkatiku waaye ñu natt ba xam ne fii ne jëmmi bâton yi aligné wu nañu muy toppante nañu riimaloo nañu. fii nag lañuy jaare ngir mën a xam direction wàllu gu nekk ginnaaw bi ñu xamee penku bi waaye ñu jaar ci li ñu tuddee natt xam wala rëdd xam. ci rëdd xam mi muy géographie ñu mën cee xam naka lañuy waajale lii di laytayu mbanaar mi. suñu noppi ci lii nag ci lañuy daldi wàng wàlli lii di jëmmi dengare bu kawe bi ngir mën a am nag saaw soo xam ni mooy lënkale diggante dex gi ak lii di digg mbanaar mi. loolu moo leen di may ñu mën a jaxase lii di ciment bi wala ñu ni ban bi muy calcaire bi ci boppam ak ndox mi ngir mën a waajal nag lii di néegu suuf bi muy chambre souterrain bi. xeetu ban bi nga xam ne nag moom la ñu doon jëmale lii di mbanaar mi moom la ñu tuddee natron ak chaux ci làkku français waaye nag ci ni ñu doon defee dañuy wut ay tegat yoo xam ne dañu koy tóoj
suñuy def mélangement bi muy jaxase gi di jaxase ban bi muy li ñu tuddee natron ak chaux ak ndox mi bu ñu ko boolee dañuy tëj benn buntu boo xam ne suñu noppee bu ñu ko tijjeelee lépp di jureeku daal di jëm nag ca bayaal ba nga xam ni foofu la ñu war a amee tabax bi amale tabaxu mbanaar mi. xeetu calcaire bii nag daa nekk boo xam ne saa bu demee ba wow day mel ni doj wu naturel muy doj wu mbindaree te mooy doj woo xam ni kenn liggéeyul ni ki nga koy gisee nii tey jii nii tembe noonu la mel ci Égypte gee mu nekk loo xam ne ba ñu ko defaree léegi juróomi junniy at mën nañu ne baalu ko ëpp fuuf. ci biir li nag bu ñu xoolee ci néegu biir bu mbanaar mi muy chambre souterraine bi dañuy gis ni amul benn faay loolu nag di wane ni lii nii nekkul lu ñu yett waaye lu ñu mélangé la bu ñu sukkandikoo ci ma Égypte xam yi woon wala ñu ni égyptologue yi ñoom sa Égypte yi nag dañu doon boole sel di natron ak carbonate de sodium waaye lépp ñu ko doon defee ci kéewum li wër jëmmi chantier bi muy jëmmi fi ñuy liggéeyee wala li ñu bëgg jëmal muy mbanaar mi. muy 2561 lu jiitu juddub ki ñu tuddee Jésus ci nees koy waxe fekk na ñu waajal lépp ba dara desu ci nag lu muy jëmmal li ñu bëgg a taxawal. ñu daldi nag war a séddale mbooloo mi def leen ñeenti bar muy 4 équipe waaye nag itam ñu wàq jëmmi ndex gi ngir mën a daldi tàmbali nag projet bi. ci nii nag ay téeméeri nit day fekk ñoom li ñu waaj mooy jagoo li yëgal ndox mi jële ko ci dox nil gi war ko aj nag ci kaw doj wi muy kaw colline bi. beneen équipe ñoom li seen liggéey mooy war di jaxase li ñu tuddee ban bi ak élément yi mu war a àndal. jant ba daldi na yëkkatiku bët set na mbooloo mi yépp daldi war a jawal nag ca barab ba ngir daldi jëmmal lii ñu bët set na liggéeykat yi yeewu nañu jant ba yëkkatiku na ñu war daldi nag soobu liggéey bi ngir jëmmal li ñu bëgg taxawal muy am mbanaar mu war a def ay junni at. kon nii la projet bi doon demee te mooy travaux yu lii di mbanaar yi muy pyramide yu sa Égypte yi woon. ginnaaw bi nga xam ne nag jumtukaay yépp mat na ngir wala jëmmal lii di mbanaar mi dañuy jaxase calcaire bu marron foncé bi ak li ñu tuddee natron ak chaux. loolu mu ngi amee ginnaaw bi ñu yëgalee ndox mi ba lépp daje ci kéewum lii di mbanaar mi ca déngare ba ñu war a door nag liggéey bi. ginnaaw bu ñu defee ay waxtu yu néew dañuy daal di ubbi nag bunt bi nga xam ni mooy lënkale saawus fi nu war a amale mbanaar mi muy néewu biir bi. su ko defee béton bi ak ban bi daal di rot. ci biir lii lépp nag ñi ñu tudde liggéeykat yi muy ouvrier yi day fekk ne ñoo ngi prévoir néegu biir bi ak ni ñu ko bëgg a jëmmale ak saaw yi nga xam ne moo fara jëm waaye lépp di li ñu teg ci xam-xam muy lu ñu màndaxe ci lii di rëdd xam muy géographie. li ñu njëkk def nag nekk ay tunnel bii nag nekk tunnel bu ndeyjoor bi muy nguruñ mu ndeyjoor mi. ni ñu koy defee nag niki nii la te ni ñu koy defee même principe li ñuy amale li ñu tuddee néegu suuf bi muy chambre souterraine bi. bu ñu xoolee ba léegi ni ñu ko amale woon ak ni ñu ko amale ci graphique bi noonu la ñu koy fekkee ca Égypte gu tey gii. wàll gi nag li muy làmboo ci ndox muy gën a néew
moom wàll gi féete biir ndax béton bi ak calcaire bi li ñu ci jëfandikoo que wàll gi nga xam ni mooy féete ci kaw mbanaan mi. ci ni nag ngir nga mën a nand da nga fi mën a xame ni ñii di saytu yu njëkk yi woon nekkul ni dañu doon fekk mbanaan mi ba noppi ñu di ci gas lii di chambre souterraine bi muy néegu biir bi, waaye dañu doon gas seenum kàmb ba noppi wala ñu fekk aw xur ba noppi daal di cee samp lii di néegu biir bi. archéologue muy mu njeexit xam bi ñu tudde Mac Lehner di xamle ni bu ñu sukkandikoo ci jàngat yi nga xam ne moom la ñuy mën a amal ci liggéeyu saytu yu njëkk woon dañuy mën a conclure ni ñi doon amal liggéey bii muy liggéeykat yi nekkuñu woon doon jànkonte ak benn jafe-jafe wala genn jaay doole wala forcé, ndax liggéey bi bu ñu xoolee ni mu selle ak ni mu tegoo ci xam-xam dañuy xam ne lii ñu ànd seeni xel ñu ko doon def waaye ñu conscient. ginnaaw bu ñu defee nii nag ba amal seen chambre souterraine muy néegu biir bi wala ñu ne néegu suuf bi, dañu koy daal di dalal muy dañu koy daal di couler. fekk na nag bunt ba moom ubbi woon nañu ko ba noppi wala wuntee cee war a jëm. ci nii nag la ñuy toppee jëmmi tunnel yi di ko yëkkati mu ànd ak nag projet bi tabax bi ak liggéey bi, waaye lépp di lu tege ci xam-xam bu set bu mën a xew. bu ñu xoolee ci tunnel yi nga xam ni amaloon nañu ko ci photo bu naturel bi muy nataal bu mbindaree bi, ki ñuy gis di John Edgar Rice atum 1910 la même chose moom la ñu la indil ci graphique bi ci ni nga xam ni noonu la ñu doon tabaxee mbanaar mi. ngir nga mën a comprendre théorie bi da ngay def ak cattantal ci màndaxikaay yi ñu jëfandikoo ci nataal bii. niki noonu itam la ñu doon def ngir mën a tabax lii di nguruñ mu wàcc mi muy tunnel descendant bi ak bi nga xam ni moo war a jëm ca kaw. ngir ñu mën ko amal nag dañuy amal benn structure de coffrage bu mel nii nga xam ni mu ngi nekk 26,57 degré. loolu mooy nekk jaganaalu ñaari angle yi. moom mii itam la ñuy jëfandikoo wala niki nii la ñu koy jëfandikoo ci tunnel yi muy nguruñ yi, waaye itam même coffrage bi moom la ñuy jëfandikoo waat ci tunnel ascendant bi muy nguruñ mu yëg mi wala mu yëkkatiku mi mu nekkaat itam 26,57 degré. noonu la ñuy def yëkkati ginnaaw bi ñu weesoo néegu suuf bi, waaye topp tunnel yi ba agsi nag ci néegu ndiggutu bi muy li tudde grotto. fii nag dañuy bàyyi benn espace boo xam ne daañu fa wangar wala waggar fa ay doju mag. ginnaaw bu ñu demee nag bay tëj mbir mi yooyu la ñuy ba max mu wàcc. bu ñu xoolee nag volume cavité bi tey paxum biir mi dañuy mën a natt la fay daje ci 450,000 mètres cubes. waaye bu ñu nattee loolu ci 2,6 millions yi des ci rëyaayu mbanaan mi, loolu day mel ni lu néew lay nekk. ci noonu la ñuy wéyale seen liggéey ba dal nag ci bayaalu kaw bi muy surface bi. fii nag dañuy rombaat ci beneen étape ndax léegi génn nañ pax mi muy xóote bi, waaye léegi ñoo ngi war àgg nag ci yëkkati jëmmi tabax bi wala mbanaar mi mu wala féete ci kaw. fii nag dañuy séddale mbir mi ci ñaari chantier. loolu nag ni muy amee mooy ñenn ñi ñooy ñiy jaxase, maanaam ñooy ñiy jaxase ciment bi ak ndox mi wala ñu ni ban beeg ndox mi. ñeneen ñi nag ñoom ñuy remplir wala ñu ne ñooy móol. ngir nag ñu mën a waggar mbanaam mi dañuy daal di jaxase béton bu bari daal di koy tas nag mu nekk mën nañu ni fondement bu mbanaar mi. ci ni nag plateforme bu mbanaar mi day daal di sampe daal di leen nañ ñi. léegi nag li ci des mu yëkkati ko nag mu war a taxaw. bu ñu xoolee nag jamono ji ni war a def ngir remplir lii
danay war a diire 2 at. xeetu tabaxin wii nag mën nañu ni moom lañu amal même ci yeneen mbanaar yi niki pyramide de Maydon mu gën cee leere ci moom mbanaar mii. bu ñu xoolee nag jëmmi tunnel yi chambre yi ak miir yi lépp dañuy gis ni ba léegi béton beeg ban bi da cee ràññeeku waaye dëgër ci këcc. ndax bu ñu xoolee itam ci li jëm ci biir dañuy gis ne remplir moo gën a yomb ñuy gas bëgg yatt lu mel ni li ñu bëgg te muy tunnel yi wala néegu suuf bi. ni ñuy séddalee seen bar gi muy def ay groupe muy ay kippaango ñii di tuxal ndox mi di ko jële ci dex gi di ko indi ci bayal bi, ñii di jaxase ciment bi muy ban bi ak ndox mi muy di def mélange, ñi ci des ñoom di tabax. waaye bu ñu demee ba ci beneen étape ba war nag di toj doj yi maanaam di jonj doj wala ban bi nga xam ne moom la ñuy war a tabaxee day am ci biir groupe bi nga xam ne ñoo yore woon wàllu mélange bi ñoo xam ne ñooy jonju di toj doj wi muy granit yi nga xam ne moom la ñuy war a tabaxee di béton bi di ko boole ak ban bi. ñeneen ñi di mélanger jëmmi loolu ci boppam. saa su loolu am nag am na beneen groupe boo xam ni ñoom dañuy def ay sàppe ñi di ko tuddee file africaine ngir man di doxal li nga xam ni mooy ban bi nu mélangé ba noppi war koo jëmale la ci sànce ba. sàppe gu ci nekk daanaka mën nañu ni dana toxal li ñuy mën a gam-gam la ci 250 tonnes. ñu nekkoon ñu nosu ci ni ñu ko doon amale ba taxoon ñu daan mën a jëmmal lii lépp ak li mbooloo mi doon bari li waraloon nag moo di ne fépp ci royaume bi muy fépp ci kiwum Égypte googu nit ñi dañu fi daan jóge di ñëw ngir war a jëmmal lii di projet bi. loolu la ma Égypte xam yi xamle. li ñu njëkk def nag mooy laytaayal mbanaar mi ci ay móol ci mooy li éew géew mbanaar mi. loolu nag mooy tey jii fondation nga xam ni lu mu yàgg-yàgg mbanaar mi du mën a bébbeeku waaye ci nii lañu ko daan defee. suuf si dañu ci daan def calcaire ak ndox mu bari maanaam ban bi. loolu mu waral mu daan nekk lu jàpp waaye daan mel nii nga ko séene wala ñu ni mu waral mu mel ni nga koy gisee ndax daa fekk ñu laytaayal mbanaar mi ba noppi. ci tunnel yi ñu amoon wala yi ñu amaloon ci li ñuy tëngutu ceeñeeru jant bi ngir mën a rëddaat màndaxee lii di pyramide bi di jëfandikoo ay yat ak ay buum ngir ñu mën a tàllal lu tolloog 220 coudées mooy coup de roi mu nekk benn nattukaay bu ñu daan jëfandikoo ci surtout njëkk nga dañuy tàllal benn nattukaay boo xam ni unité bi day nekk 4 coudées muy ñeenti coup de roi ñu di ko xaw mën a gam-gamle ak mètre. liggéeykat yi dañuy rang muy def ay sàppe ku ci nekk di jindelikoo ca ka ca des. dañuy rimale lépp ci 90 degrés bu ñu tàmbalee ci ruq bi muy ci koñ bi muy poq bi noonu la ñuy jëfandikoo même nattukaay bi ngir fenn bañ a ëpp fenn bañ a dëng def ko ci yeneen côté yi yëpp. ci nii nag ci la ñuy daal di tracer pyramide bu mbanaar mi ñu bëgg a samp waaye itam ci la ñuy xamee apatim bi lan la waaye pyramide bi nekk pyramide boo xam ni day am juróom-ñetti face. day fekkoon nag ñu rëddoon ko ci suuf si ba noppi ba ñuy jëfandikoo buum ya. loolu moo tax su mbanaar mi noppee dañuy gis ni dafa màndaxewu dès le départ. màndaxewu gi sax danga koy mën a seetlu muy équinoxe gi ci boppam soo soree mbanaar mi ay fukki kilomètres. ngir ñu amal nag mool yi njëkk muy brique yi njëkk lu mel nii la ñuy amal maanaam benn xeetu coffrage wala ñu ni coulage. dañuy remplir coffrage yi ci ban bu weex boo xam ne dañ ko boole ak yeneen élément. pente bi doon nekk 51,50 degrés. liggéey bi gënoon a jafe nag mooy war a jonj doj wi war koo jaxase ak ndox mi ngir mu nekk benn xeetu béton.
li ñuy mën a gëm-gëmle ci junni liggéeykat ñooy jaxase jëmmi calcaire bi mu ànd ak natron ak chaux ca noonu itam dañuy def ay sàppe ngir di ko tuxal di ko yóbbuwaat ci barab bi nga xam ni fa la ñuy war a amale muul yi muy mbanaar mi ci boppam muy tabax bi niki nii ngay siin lañu ko daan amale ci imagination bu ñu defee nii nag dañuy daal di couler ñeenti point yi mu ñeenti puqus yi mu ñeenti coin yi ci boppam bolo bu ci nekk nag dana am guddaayu 3 mètres ci wàll yépp te mooy njoolaayam muy hauteur ñu wóyale noonu nag jëm ci digg ba waaye di jëfandikoo buum yi ngir bañ a jànn xewu ci natt gi ak nattale gi ci ni nag buy àgg dana fekk li wër lépp mbanaan mi ñu dari koy couler waaye ñu bàyyi fi ay wunt yoo xam ne mooy may ñiy tuxal ba léegi ciment bi muy ban beeg ci aju di ko man di wéyalee dañuy gëm-gëm li ci ni li tolloo 4 fukki sàppe du mën a ñàkk ngir ñu man di doxal lii di ban bi muy li ñuy tabaxee mbanaar mi naka noonu yenn jumtukaay yi ñuy soxla yépp ngir mën a tabax fili bu ci nekk di war di tuxal par fukki kilo ak juróom ci bépp minute ñu war ci tuxal 2 fukki soo war a liggéey juróom-ñetti waxtu ci bis bu jot waaye war a liggéey 3 weer ci at mu jot suñu liggéey fukki at ak 4 fukki sàppe yooyu bis bu jot dañuy am 300 kilo ci bépp minute waaye bis bu jot ñu am 100 junni ak 2 fukk 100 junni ak 2 fukk ak ñeent ci ay kilogramme at mu jot ñu am 12 960 ci kilogramme fukki at yi mu nekk 129 600 kilogrammes bu ñu totalité lépp nag 3 mois yi war a nekk 12 960 12 960 kilogrammes 10 ans yi war a nekk 129 600 000 kilogrammes te mbanaar mi li muy soxla mu ngi war a nekk 5 milliards 140 5 milliards 184 millions kilogrammes ci ni nag ci li ñuy wéyee ñoom liggéeykat yi ginnaaw bi ñu defee calcaire blanc ak chaux ak natron ci li nga xam ni mu wër mbanaar mi dañuy tàmbali nag def ban bu marron bi ci wàllu biir gi waaye nag dañuy róobale jëmmi mool yi te mooy coulage bi ci boppam suñu defee ni tey ci couvrage yi bu ñu xëyee ci ëllëg sa ñu remplir espace yi ginnaaw bi ñu amalee première rangée bi ci calcaire blanc bi ak chaux ak natron dañuy jëlaat nag benn rangée yëkkatiwaat avec la même chose wala même matière lu mel ni nag moo tax jëmmi mbanaar yi bu ñu xoolee biir gi nga xam ne Joseph Davidos ki ñuy tuddee Joseph Davidovits moom dafay wax ni mbanaar yi mool yi ñu ko doon amale daa nekkoon yu ñu doon couler maam yu ñu doon def ay briques di ko móolal ni ki nga koy gis ci vidéo bi ki ñuy tuddee Jean-Pierre Adam nekk benn archéologue égyptologue itam daal di bëgg gëmloo nit ñi ni moom li mu gis mooy doj yi nga xam ni moo tabax pyramide yi daa nekk yoo xam ne dañ ko doon yett mu ni moom fu mu ko teg moo di ne bu ñu xoolee jëmmi briques yi dañuy ëppante par rangée te bu doon ni ñuy móol la kon yëpp dañoo war a tolloo waaye mu ni brique bu ci nekk daa yore tolluwaayu boppam waaye Joseph Davidovits ni mu layalee xalaatam wala ay waxam mooy mbanaar mi ñi ko doon liggéey ñoom ñoo doon amal coffrage yi su boobaa nag étape bu ñu toll dañuy xool lañu fa soxla na muy toll ñu nattal ko coffrage yu toll noonu waaye ngir mbanaar mi mën a nekk itam lu aligné wu mën a nekk lu normal lu jaar yoon
kon méthode boobu la ñuy war a mën a jaar. bu dee itam li soxal calcaire bu weex bi nga xam ni mooy mool yi lëmas mbanaar mi moom Pierre Adams moo mu njëkk a wax bëgg layal ni dañoo yatt jëmmi doj yi fa nga xam ni fa la ñu doon amale doon fa jële benn ci béton bi muy Tora ñu wax ni lambowul calcaire blanc bii waaye calcaire blanc bi ñu ngi ko doon jële ci li éew warab yi ñu war a defee mbanaar mi. bu ñu xoolee njàngati Davidovits di dëggal lii ci ni calcaire blanc bi jógewut bawuwut ci calcaire de Tora. ci 30 novembre 2016 amal na benn conférence de presse ca fa ñuy wax palais de la découverte Paris muy wax ni moom Davidovits comparé nañu échantillon bu calcaire naturel bi bawoo Tora ak Madi ak xeer yi nga xam ni moom la ñu génnee ko ci pyramide bi wala pyramide de Khéops. waaye ginnaaw bi ñu defee comparaison bi gis nañ ni am na ak doyadi gu ci am muy gis nañ ni nombre d'anomalies yi am na ci maanaam certain nombre d'anomalies maanaam seetlu nañ ci leen ni manquité leen ni doyadi. ndax bu ñu xoolee li ñuy njëkk a seetlu mooy xeer yi ñu tabaxi pyramide bi moo gën a matale yi nga xam ni moo nekk ci carrière officielle bi. ndax bu ñu xoolee yenn ci biir yu ndaw yi toggalee xeer yi benn réaction chimique da ciy feeñ boo xam ni nekkul ak wowal gu naturel maanaam cristallisation gu naturel. mu ni réaction bi kenn mënula layal moo di ne ñu ni xeer yi dañu leen yatt waaye mën nañoo layal ni xeer yi ñoo ngi ko doon fabriqué ci béton. moom mi wax lii nag mooy inventeur xam-xam bi ñu tuddi géopolymère nekkan archéologue muy ma njaxit xam nekkan itam ma Égypte xam muy égyptologue. bu ñu sukkandikoo ci ma Égypte xam yi bu ñu gam-gamle liggéeykat yi doon liggéey ci chantier bii di mbanaan mi dañu leen di nattale ci juróom-ñaari junni jàpp juróom-ñetti junni liggéeykat. ñoom ñëpp nag dañoo war di dund maanaam di leen dundal di leen dëkkal daa nekk lu mënula ñàkk. ay téeméeri nit ñoo doon jagu ci di dundal ñii di liggéeykat yi. Mamor xam muy historien grec bi ñu tudde Hérodote moom daf doon melal ñii doon tabax mbanaar yi ni ay jaam lañu woon waaye loolu du dëgg bu ñu sukkandikoo ci ma Égypte xam yi du dara lu may ay imagination ni ki ñu ko amalee ci film bi ñu tuddee La Terre des Pharaons te ñu amal ko ci atum 1954. lii daj wax jooju nag mooy chantier boo xam ne ay junni nit ñu toll ni ñoo ko liggéey ñu ni ñoom ñëpp ay jam lañu. li ci xel di njëkk a dàq moo de ne lu toll ni ci aw nit mënee su leen a liggéey loolu toll nii te jëloo mbooloo mu du jeex ngir ñu leen surveiller di leen orienter di leen wax defal ni te loolu kon du nekk lu yomb. mboolem ñi di ma xam yi muy égyptologue yi dañu dëppoo ci ne foofee ci Égypte ña fa doon liggéey duun woon ay jaam waaye ñu aman benn ambition la jëm ci benn projet ngir jëmmal ko. ci atum janvier 2010 ki ñu tuddee Zahi Hawass feeñal na muy découvrir na ay bàmmeel yoo xam ne dañuy wax ne ma nga doon amee ci jamono yeni tabax mbanaar mi. ñu nekk liggéeykat yi nga xam ne dañoo deewoon ñu denc leen ci wetu seen pharaon ya woon muy seen fara ya. mu ni bu ñu nekkoon ay jaam kon kenn du leen terale lu mel noonu. mu ni itam feeñal nañu ay cidit muy ay squelette yoo xam ni seeni worom bu ñu xoolee ni ñu leen suulee de wone ni jox nañu leen gëdd ndax seen ay bopp ñoo ngi ko jëmale sowu seeni tànk ñu jëmale ko penku ni ki nga xam ni noonu la ma Égypte xam ya wala ñu ni sa esprit yu njëkk ya daan dencee seeni néewu mu doonoon seen aada. projet bu Aera ci découverte yu Mark Lehner mi nekkoon benn archéologue égyptologue di feeñal foofu nga xam ni fa la liggéeykat yi doon jëmal mbanaan mi dëkkoon mu nekkee ci côté Sphinx bi diggante bi di 400 mètres ci li ñuy gam-gamle. seen barab bi ñu dëkkoon nekkan barab bu mën a loger ay junni nit. ma Égypte xam bi ñu tuddee Dietrich Wilden ni moom li mu seetlu ginnaaw bi mu jàngatee ci dit yooyu muy squelette yooyu nga xam ni ñoo doon amal liggéey bi foofu dafa seetlu ne nekkuñu woon ay jaam maanaam
ay citoyens libre lañu nekkoon waaye di ay citoyens ordinaire maanaam bokkuñu woon ca wuur ya waaye bu seetloo seen cidit yi muy squelette yi day gis ne dese woon nañu am wér-gi-yaram mu ni la mu jàpp ne nag moo ko waral mooy liggéey bu metti bu ñu doon amal te mooy li jëm ci tabaxal wala ñu ne tabaxal lii di mbanaar yi mboolem royaume yi nag dañu doon impliqué ci tabaxuk mbanaar yi ndax mbir mi dafa nekkan benn projet national muy liggéey boo xam ni réew ma yépp ko bokkoon liggéeykat yi doon boobu fépp ci réew ma ci Égypte gu njëkk ga woon ci ni nag ci la ñuy wéyee ñoom liggéeykat yi di feccali biir mbanaar mi ak pax mi jëm ci biir néegu biir ba muy buntu néegu biir ba di nguruñ mi lu mel noonu nag moo waral nga gis ci biir mbanaar mi genn wàll gi di ban bu nu mélangé noonu rek ak ban boo xam ni béton la wala bu ànd ak béton nekk lu mbindaree te loolu mooy buntu suuf bi muy nguruñ mi ginnaaw bu ñu noppee nag ci couloir descendant bi te mooy bi jëm ci néegu suuf ba dañuy daal di wéyle jëm ci couloir ascendant bi te mooy bi jëm ci chambre médiane bi muy bi jëm ci néegu kaw bi wala néegu digg bi ci jamono ji tuxal nañu luy tolloog juróom-ñaari téeméer juróom-benn téeméer yu mètre cube ci xeer yi ñuy tabaxe muy ban bi benn ci gisin muy théorie yu wóoram xam-xam yi muy ma Égypte xam yi day joxe aw lay ni pexe mi sa Égypte yi tegoon ngir mën a fatt yoon wi jëm ci néegu kaw bi moo di ne dañu doon teg ñetti doj yoo xam ne ginnaaw bu mbanaar mi demee ba féete ba ñu suul wala ñu denc seen buur dañu koy daldi wàccee ngir fàtte ko yoon wi waaye li nga xam ne mooy dajji loolu moo di ne bu fekkente ne dañoo ber ñetti xeer ngir wàcc ko noonu ana naka lañu koy tabaxee ba mën ko téye fan koy wàccee bu ñu ko sa mbërtalee la ca toppaat muy li ñu tuddee l'obélisque ñu wax ni ñu ngi ko doon yettee ay boule de doléite ñu ni waaye défaut bu am ci doj wi moo waral ñu mujjoon ko bàyyi waaye loolu itam am lu koy weddi ndax jëmmi xeer wi dafa nekkoon xeer wu dëgër këcc loolu mënu ko yatt waaye ginnaaw bu ñu seetloo bu ñu boolee natron ak chaux mélangé ko dafay joxe soude caustique nag bu ñu ko boolee ak ndox ak sable blanc muy suuf su weex suñuy chauffé maanaam suñu tàngal ba mu àgg 1000 degrés day jur li ñu tuddee silicate de sodium moom la ñu tuddee liquide de verre suñu ko boolee ak silicate de potassium moom silicate de sodium bi suñu ko sottee ci benn moule muy moulukaay benn nattukaay boo xam ne day mën a yore forme lentille dañuy mujj am benn lentille transparente bu demee ba fendi lentille boobu day orienté di jëmale ceeñeer gi yépp ak tàngoor wi ci benn wàll maanaam benn côté lu lentille bi di gën a rëy nag bu ñu ko tëngutoo ci jant bi ci noonu la température bi di gën a yëkkatiku boo aman mboolem éléments yi da nga mën a créer sa benn lentille solaire ci xeeti lentille yi nag nga xam ni mu ngi doon nekk diamètre de 5 mètres li mu doon wàccee ci tàngoor muy température bi doon nekk 1800-2000 degrés sa Égypte yi ñoo njëkk a découvrir l'énergie solaire muy yeesar jant bi ci lañu daan ruyale mboolem mbir yi nga xam ne dañu ko nam ruyal ni ki nii loolu moo tax tàngoor wi doon ruyal granit yi bu ñu ko jëmalee ci lentille yi mu daal di gaaw ruy ci saasa ndax day cumuler tàngoor wi bawoo ci jant bi yépp zoom ko itam loolu mooy waral mu ànd ak kattan gi mu àndal ci lañu daan amale seen xeeti statue yi ci lañu ko daan ruyale daan ko dugal ci ay moule yoo xam ne ban la te mooy nit ñi ko gisee nii ci nataal yi lii nga seen mooy statue bi ñuy tudde statue uni muy 3e dynastie ba si gam-gam la ci 2 junniy at
juróom benn téeméer fukk ak ñett lu jiitu Jésus moom mii maam ci Khéops ci lañu daan amale xeeti ndefuko yi nga xam ne dañu koy mën a gam-gam li yàggayam li tolloog 3 at juróomi téeméer li jiitu Jésus niki nii nag lañu daan def ba mën a yett granit yi muy xeeti gembraay yi wala doji gembraay yi ngir nga gën a comprendre lii dañu la ci indil beneen méthode boo xam ne ay seetu dong lañu koy defee te mooy niki nga koy gisee nii ngir nga mën a comprendre li ñu lay wax ci vidéo bi nga xam ne lu am la dañu lay indil misaal bii wala ñaari misaal yi nga xam ne kii ay seetu la jël dagg ko def ko forme de boule bu ñu dagg muy forme sphère bu ko orienté mu jëm ci jant bi jëmmi seetu yi day cumuler lumière bi jëmale ko ci benn tomb su boobaa nag degré tàngoor wi di élevé loolu mu waral muy tàngal wala muy lakk lépp lu nekk ci benn tomb boobu c'est la même chose ak lentille bi moom day orienté lumière gi jëmale ko itam ci benn tomb bee ci kaw la koy defee moom mu di ko defee ci suuf su boobaa bépp élément bu nekk ci tomb boobu degré tàngoor wi daf koy lakk lu diamètre bi gën a yaa épaisseur bi gën a rëy gën a gudd ci la degré tàngoor wi di gën a rëy wala bokk ci lay gën a bari ci nii nag ci la suñu maam yooyu woon ci Égypte gu njëkk ga ginnaaw bi ñu ko feeñalee daan yette nag yenn xeeti doj yi lu mel ni ki l'obélisque bi moo ngi nekk ci carrière d'Assou ginnaaw bu ñu ko sampee moom lentille bi ba man koy tuxal lentille bi day ruyal jëmmi granit yi ci boppam ñu di ko extraire ñoom lentille wala moom dojiru yi loolu moo waral mu nekk ay xeeti xàndeer yu ndaw ni nga koy gisee nii ci li wër l'obélisque bi xeeti bul yi nag muy boule de toléride yi nga xam ne mu ngi doon boowoo ci ruyit yu l'obélisque boobu moom lañu daan boole ak yenn ci élément de construction yi mu waral mu mel nii loolu tax na ma Égypte xam yi di wax ne lu mel ni mbindare bi defu ko waaye daa nekk loo xam ne saa égyptien ñoo ko amaloon ñoo ko defoon waaye théorie bi mooy ni ki nii lañ ko doon amale bu ñu xoolee ni ñu doon extraire granit yi da yemoo net ak ni jant bi di jaqar ñu ko ni muy wëlbatikoo loolu nag moo ngi doon am ci diggante weeru mai ak août ndax ci jant boobu jamono jooju ci la jant bi di gën a mbooy waaye ci la jant bi di gën a tànk ci noonu itam am ay touriste yu wax ni l'obélisque bi nii mu mel dafa mbindare muy dafa naturel ndax amul jaclaas waaye li daaj ci seen wax jooju muy li ko waral mooy ñoom ouvrier yi bu ñu doon dagg doj yi ci lentille bi lañ ko doon daggee ginnaaw bu mu demee bëri tuuti bu fende day mel ni lu mbindare waaye dagg gi ñu ko doon daggee ci lentille bi tax na bu ñu déplacer lentille bi dañuy jouer ak lentille bi ngir teg ko fi ñu ko bëgg ba li ñu bëgg a yett waaye bi ñu nekkee ci l'obélisque bi dañ ko daal di dakkal ginnaaw ba dakk gu tembare loolu moo waral l'obélisque bi ñu gis mu mel nii ci lii di lentille boobu wala ci biir jëfandikook lii di lentille bi ci la ñu daan daggee mboolem éléments yi soxla loolu moo waral ba yeneen l'obélisque yi nga xam ne sax amal lañu ko ci lañ ko yette ni ki ñu ci daan toggee ak yette mboolem xeeti xeer yi bu mu mën a doon buur bii di woon Hatshepsut l'obélisque ñu wax ni ñoo ko amal ci juróom-ñaari weer te lépp ba léegi ci lentille lañ ko daan amale naka noonu itam li ñu tuddee cloche de Memnon ñaari yépp nekk 1800 tonnes ñoo ngi ko doon amale ci ay granit yu ñu ruyal ba tabax ko doon nañ exploité cuivre ci ay junni at ci mine bu Sinaï ñoom sa Égypte woon cuivre bi moom lañu doon jëfandikoo ngir amal ay basalte en lave ca pyramide de Mykrinos ci noonu granit yi nga xam ne dañu leen a
ruyali ci ay lentille ginnaaw ba am na ca Paris, Vatican ak Caire. bu ñu sukkandikoo itam ci beneen ma Égypte xam mu ni moom ma Égypte xam bii ni gis na moom beneen théorie bu bokkul ak bu Joseph Davidovits. moom mu jàpp ni béton bu sa Égypte ya dañ ko doon amale ci geneen anam goo xam ni moo gënoon a simple. mu ni calcaire argileux bi muy calcaire ban bi dañ ko doon togg ci ay lentille solaire mu bawoo ci silicate de potassium ak silicate de sodium. bu demee ba àgg ba ci 1600 degré mu daal di ruy. bu demee nag bay fendi ñu daal di ciy dolli ciment niki ciment moderne bu Portland. ci noonu ñu daal di koy jaxase ak calcaire bi nekk ca barab ba muy ci kiw ma boole ko ak ndox niki ñuy def rek ak béton. mu ni bu ñu bëggee xam ndax dafa nekk géopolymère wala dafa nekk ciment bu ñu defaree ak ay lentille solaire bu ñu defee ak kettantal rek daañu ci mën a xam dara. bu ñu xoolee ba léegi ci mbanaar yi ñuy wax ni luy tolloog 300 000 tonnes de carbonate de sodium ñoo ngi ko amale ci ay lentille solaire ak 500 000 tonnes de chaux ngir mën a tabax mbanaar mi. niki noonu itam la ñu doon jëfandikoo énergie solaire bi ngir mën a lakk mburu mi ak waajal añ bi wala lekk yi. bu doon ak loolu àll bi yépp bu ñu ko waree jëfandikoo day daal di indi bekkoor ndax mboolem xeeti garab yi palmier yi dañu ko dagg ngir war koo mën a def mat ak ngir war a mën a lakk mbaa togg yenn xeeti matière chimique yi ñu war a togg. nga xam ni daal ci gàttal bu du woon ak lentille solaire bi su boobaa daanaka pyramide yi du mën a ne. ngir amu ko lii di énergie solaire bi ci la sa Égypte yi fexe ba yàqunu mbindare mi maanaam dëgguñu garab yi waaye tàngoor wi ñu soxla ñoo ngi koy amee ci énergie solaire bi. ci guddi gi ak lentille bi daf doon wane benn spectacle bu taaru. ñetti bloc yi ñu fàtte tunnel ascendant bi nii lañu ko daan muulee ci énergie solaire bi ba léegi. énergie solaire suñu noppee ñu teg ko ci couloir ascendant bi. ci noonu nag la ñuy wéyalee seen liggéey war a yëkkatiwaat couloir ascendant bi. ci wopp wu jiitu leeral na la lu bari lu soxal lii di lentille yi ñu doon jëfandikoo ana lan moo taxoon ñu ko doon jëfandikoo waaye ba léegi ba ni mbanaar mi jeexee mën nañu ne dañuy wéy di ko jëfandikoo ndax yu baree bari ci biir yi ñu togg wala yi ñu war a jokkale ci biir mbanaar mi ci boppam ci lii di lentille yi lañu koy war a toggee. bi ñu àggee fii nag ci tabax bi luy toll ci 1,200,000 mètres cubes def nañu ko ci ngir jëmmal mbanaar mi. daanaka rek ñuy daal di xaw a jige genn wàllu volume bu pyramide bi. bunti mbanaar yi nag dañ ko doon jagleel tabaxu boppam
mu nekk tabax bu jagu ak ay mool yu jagu. doon nañ amal ay couloir yu horizontal ngir man amal nag néeg bu ndiggatu bi muy chambre médiane bi. ci jamono ji nag ci barab yu conduit yi dañuy bàyyi benn emplacement bu 20 centimètres. boobu emplacement wala poqos boobu mooy mën a ubbi buntu mbanaan mi mu jamoo ak biddiw bi di Sirius. ngir ñu amal chambre médiane bi dañuy teg coffrage yi daal di koy móolal ay brique ci ban bu weex. ngir ñu mën a sàmmante ak tur bi nga xam ni mooy fële ci biti dañu doon mool itam ba léegi doj yooyu. loolu nag di wane ni ba léegi rek dañu doon mool doj yi ndax bu doon lu ñuy yett du mën a tolloo noonu sàmmonte ak mboole mesure yi nga xam ne moom la mbanaan mi di soxla. ñu doon génne trou bi ni ki nii. tur bii nag mooy war a janoo ak Sirius. ginnaaw bu ñu tabaxee conduite bi jëm ci Sirius ba muur ko dañuy muuraale maanaam tabaxaale chambre médiane bi. noonu ñu ko defee nag ci la ñuy mottalee wàllu ndeyjoor gi. suñu noppee passage yi nga xam ne ci la ñu doon jaar ngir mën a yëgal mbir mi ci kaw ñu tëj yenn yi féete ak koñ yi muy puxus yi. ba léegi coffrage yi ñoo ngi koy remplir calcaire bi ñu jëlee ci suuf si. noonu la ñuy def nag di wàcc ndànk-ndànk ba ni ñu ko defee fii nag noonu la ñu koy defee ci fépp ba kera mbanaar mi di yegg. noonu la ñuy wéyee di remplir mbir mbanaar mi jële ko ci suuf si ba ca néegu buur bi. waaye bu ñu demee ba ci chambre du roi bu ñu koy tabax dañu koy tabaxale ay granit rouge yoo xam ne ba léegi lentille solaire bi moo koy jokkale. ni ñu koy kuule itam ginnaaw bi ñu ruyale granit yi dañuy def ay datti garab ci li tiim néeg bi muy néegu buur bi. lii lépp nag ñoo ngi koy waajal depuis plan bi ñu njëkk rëdd mu nekk plan sur l'échelle. ngir ñu tabax nag yoon wi nga xam ni mooy war a jëm ca néegu buur ba dañuy amal benn xeet chariot niki nii mu nekk 7 étages ñu war a tegale nag granit yi mu war a jàppande jëm kaw. chariot bi nag ñu ngi koy takkee ko ay buum saa bu nu tabaxee genn wàll wayale ba kër ñuy joti njobaxtal la te mooy fa néegu buur ba. lii lépp itam di wéral ni calcaire en béton la waaye nekkul ay xeer yu ñu yatt ndax ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi dañu ci aman ay tëggat yoo xam ni ci la ñuy teg yenn jumtukaay yi. nii la ñuy def nag di tabax bunt bi jëme ci kaw ci néegu buur ba waaye di yëkkalewaale li ko wër. néegu buur bi ñoo ngi koy tabaxee ci longueur 20 coudées largeur
10 coudées maanaam 10 coups de roi ak 20 coups de roi hauteur bi di nekk 11,18 coups de roi muy coudée bu ñu ñëwee ba ci 11 virgule yi di wane nag yu hauteur bi di wane waat benn xam-xam bu spectacle ci ñooñu di sa expliqué woon ndax mboolem nombre sacré yi da ci feeñ te mooy pi bi nga xam ni mu ngi nekk 3,14 fii bi nga xam mu ngi nekk 1,618 nombre royal muy nekk 52,36 ak jambe royal mu nekk mètre mu boole nag mboolem yëf yi bu ñu xoolee mesure yi nga xam ni moom moo gëwele jëmmi néegu buur bi bu ñu xoolee périmètre bu chambre bi muy néeg bi mu ngi doon nekk 31,416 mètres suñu xoolee wàllu genn wàll gi muy tolloo ak 52,36 coudées mu di ñu delloo ci fii niki ñu périmètre bi di ñu delloo ci pi triangle bi itam nekk 3 4 5 nekkat beneen sacré wala beneen secret meneen mbóot ci ni ñu ko riimale li nekkoon xalaat bi mooy tabax benn néeg boo xam ni chiffre sacré bi dañ koy def mu nekk champ maanaam nekk téeméeri pierre ñu tànn juróom-ñaari numéro ngir bu lépp matee mu nekk 100 te muy 4 5 9 16 20 21 25 tout égal à 100 waaye racine carré bi la ñuy génne ci ginnaaw ba ñu génne nombre d'or muy phi au carré ñu ful ko ci racine carré de 4 mu nekk 5,236 beneen bi nekk 5,854 beneen bi nekk 7,854 beneen bi nekk 10,472 beneen bi nekk 11,708 11,997 13,090 lii nag ba mu amee léegi nekk ñeenti junni at ginnaaw boobu ak léegi te ba léegi équation bi mu ngi wéy di jaar yoon dañ ko tabax teg ko ci ay nattuwaay yu sacré fii nag le niveau scientifique bu sa Égypte woon tolloon bind ñu lépp ci hiéroglyphe waaye bu ñu nattee seen jëf ci wala seen njeexit yi ñu fi bàyyi day ràññeekul lool ni xam-xam dëgg ci la tege woon waaye itam nekkul lu mànd xew waaye itam di nos ki nga xam ne nag moo jago woon lii di mbanaar mi ànd ak li mu làmbool ci ay secret lépp mooy Khéops lii di mbanaaru Khéops ñoom say Égyptiens woon itam ñu gëmoon ni yàlla mi tabax suuf tabax dënd bi muy l'univers lépp mu ko teg ci base mathématique maanaam lépp da ko lim da ko teg ci ay limat ak ay natt bu ñu xoolee seen lépp ñu teg ko ci nattuwaayu mathématique loolu di wone seen xam-xam ak seen xóotuwaayu xam-xam te ñoom li ñu feeñaloon moom lañ mujj di ko jëfandikoo fépp ci àdduna diirub ay junniy at ci biir yaatal yi soxaloon néegu buur bi waxoon nan xeeti xam-xam yi nga xam ni feeñoon na fa ci wàllu mathématique muy màndaxe ñu tuddoon ci yenn ci nombre yi nga xam ni yu ñu siiwi la fuggeewub ma màndaxe kat yi te mooy pi ak li ñu tudde fii waaye nombre sacré yi ak ordre bi ñu ko ordonné woon lépp rek di lu tege ci xam-xam waaye ci biir loolu bala ñuy jublu ci tabaxub néegu buur bi dañuy tabax lii di keesu néewu buur bi muy sarcophage bu buur bi ñu ngi ko doon tabaxi nag ci ruyit mi bawoo ci gembraay yi lant yi di ruyal sarcophage bi nag muy kees gi ci boppam dañu ko daan defal ngimiñ goo xam ni day mën a tëju ginnaaw bu ñu ci tàbbalee buur bi niki ñu ko amalee ci sarcophage bu Khifren ginnaaw bi ñu amalee sarcophage bi ba noppi ba tëj ko ci palaasam dañuy war a daal di yëkkati nag néegu buur bi waaye mboolem li soxal néegu buur bi ak sarcophage bi war a nekk ci biir te mooy fi ñu war a dugal buur bi su deexee lépp dañu koy defee ci ay granit yu ñu ruyal muy ay ruyit tabaxu néeg bi
doon na war a diire luy tollook ñeenti weer te li ko waral mooy élément de construction yi ñuy jëfandikoo daa nekk yu mën a jël jamono tey nekk lu xarala ndax granit yi ñuy war a ruyal jaare ko ci lentille solaire bi ñu daan jëfandikoo. mboolem li nga xam ni mooy miir yi gëweele néegu buur bi ak sarcophage bu buur bi ba ci dër bi lépp ñoo ngi ko daan amale ci ay xeer yu ñu ruyal muy ay granit te ñoo ngi ko doon jaaree ba léegi ci lentille solaire yi. rëyaayu mool yi espace bi moo tax liggéey bi doon nekk lu xaw a yéex waaye xarala gi ak màndaxe gi lépp ginnaaw bu miir yu néegu buur bi matee ñaari conduit yépp muy ñaari pukus wala wunt yi nga xam ne ñu ngi fële ca néegu buur ba ñoo ngi janoo ak ñaari biddiw yi di Sirius. prox ndoll bi nga xam ni mooy janoo ak déli bi di Sirius war a fële ji ci chambre médiane bi muy néegu ndigale bi dana jax biir mbanaar mi luy tolloog 49 minutes 4 décembre minuit 00 ba woo ci 39 degré jàpp 180 degré. pukus bi nga xam nag wala porox ndollu bi janoo ak alnilam day na janoo ak buur bi wala néegu buur bi bu ñu demee ba 11 novembre minuit 0 minute ci 180 degré 45 degré. ci mboolem nattale gi ñu doon amal ak màndax gi xam gu ñu xam ni jëmmi lii di biddiw yi dañu tuxalu ak suuf si lépp bàyyi woon nañ ko ci xel waaye terewul woon ñu amal màndax gi ba lii lépp di am saa su ne. ci lu mel ni nag la ñuy mën a sukkandiku ba xam ànd ak wuyu jamono ji ak tuxalu déeli yi jëmmati kaw yi ba ci suuf si ci ni ñi yoroon xam-xam bu dëgër bii amaloon nañu lii diirub mooy 2660 lu jiitu juddub Jésus ni ñu koy waxee. ginnaaw bu ñu demee nag juróom fukki at porox ndoll yi nga xam ni ñoo doon janoo ak ñaari déli yi wala ñaari biddiw yi di alnilam ak Sirius dootuñu aligné ni ki mu doon amee. loolu di wane seen xam-xam bu xóot ci wàllu astronomie ndax ñoom li ñu doon dàkk rek mooy nekkuk buur bi buy reñee di reñaan ci ñoom ni ñu ko gëme woon biddiw yi war a janoo ak jëmmi néegu buur bi waaye néegu nduggitu bu buur bi ba ni buur bi di demee ci këram bu mujj di nekk nag ci néegu biir bu mbanaar mi war a nekk bàmmeelam. ñi di say sët yi xamal nañu bu baax li ñu tudde montre muy horloge ak li ñu tudde temps. ñoom ci seen jamono séddale woon nañu waxtu yi am ci bis bi waaye minute yi séddale woon nañu ni bés bi tam mu ngi nekk 4 fukki waxtu ak ñeent. jumtukaay bi ñuy doon jëfandikoo niki horloge muy li ñuy wax rek waxtukaay ñu di ko tuddee clepsydre ñu di ko fekk ci bàmmeelu Ramsès ñeent mu nekkoon benn waxtukaay boo xam ne ñu ngi ko doon jëfandikoo ci anam goo xam ni ndox lañu ciy def waaye ginnaaw bi ñu màndargalee waxtu yi fu ci nekk bu fa ndox mi tollee ñaata waxtu mu wéyeguun te mu ngi daan lim moom montre bi toq ndox yi ñu amalan ci ay degré yoo xam ni fu ci nekk dañuy xam ni bu fi ndox mi tollee mu ngi toll ci nangay mu waxtu. liggéeykat yi doon wéyale seen liggéey ngir mën a gëndali li nga xam ni mooy mbanaar mi ak prox ndoll bi nga xam ne mu war a janoo ak jaww ci kaw ji. ci noonu ni nag ci la ñuy remplir li wër néegu buur bi ginnaaw bi nga xamee ni tabax na néegu buur bi ba noppi.
bu ñu noppee ci loolu nag ci la ñuy tàmbali ginnaaw bi ñu demee ba raser lépp mu tolloo ak néegu buur bi ñu war a tàmbali amal nag li ñu tuddee poutre yi muy xadd néegu buur bi def ko ay poutre yoo xam ni dañu koy ruyal mu booboo ci ruyit yu lentille solaire bi. bu ñu demee ci siptugu tey gi nag ñu wax ni dañuy géndeeku ay xarit yoo xam ni mu ngi dale ci poutre yo muy granit yi nga xam ni dañu ko ruyaloon ku ñu tuddee Jean-Pierre Houdin di ab misip xam di xam le ni lii mu ngi amee woon ca ba ñu tabaxee néeg bi ba noppi ba toll ci di ruyal granit yi ngir xadd néeg bi muy xam le ni dañu doon amal ñoom ay tunnel ci biir tabax bi waaye jëmale ko ci néegu buur ba ngir mën a xool ndax am na ay dégâts wala déet waaye teewut wala taxul bu ñu demee ba tabax ba noppi ñu mën a réparer li nga xam ne yàqu-yàqu la ci poutre yi. ñu gis ni poutre yi itam li ko tax a fell moo di ni demuñu ba wow ndax dañu leen doon ruyal wala ginnaaw bi nga xam ni ñoo ngi leen di ruyal am rek benn yëngutu bu ci am accident bu ci am ba tax ñu daal di fell. ñu ni ba tey itam pression bi nga xam ni moom la ñuy teg ci kaw poutre yi loolu mën na tax lave bi ci boppam def benn réaction chimique ba waral mu indi fissure yooyu muy fellit wala xarit yooyu. ñu xam li itam ni ñoom ñi nga xam ne ñu ko doon tabax doon nañu génne ko loolu ndax doon nañu vérifier waaye yenn saa day nekkee noo xam ni duñu ko mën a réparer. waaye lépp di wane ni jëmmi lii di coffrage bu néegu buur bi dañu ko daan amale ci ay xeer yu ñu ruyal ngir nag ñu doon amal étage yi ni muy demee dañu doon déplacer lentille yi saa bu ñu demee ba toll benn étape daal di déplacer waat. ginnaaw bu 5 étages yu matee ñu amal beneen boo xam ni maanaam mooy nekk li tiim jëm néeg bi nekk beneen xadd boo xam ni ñoo ngi koy amalee ci calcaire ak ay granit. ci jamono jooju itam ñu wax ni ci liggéeykat yi dañoo bindoon ci kaw turu Khéops waaye ki ñu tuddee Césaria Setnin di tuumal kii ni tuddee Richard William Howard Weiss ci ni moom moo falsifié turu Khéops bi ñu bindoon foofu waaye ñenn ci may sibt xam di weddi ni déedéet ba léegi ci turu Khéops bi moo fi nekk. mbanaan mi yépp nag dañu koy daal di remplir waaye lu bari ñoo ngi koy jarale ci ñaari nguruñ yu càmmoñ yi muy ñaari tunnel yu noor yi. suñu demee mag ba 67 mètres ci hauteur bu mbanaar mi su boobaa day fekk ni jeexal nañu tunnel yi nga xam ni moo soxal néegu digg bi muy chambre médiane bi war a wéyale nag tunnel yi nga xam ni moo soxal néegu kaw bi. suñu demee nag ba 80 mètres su boobaa ñaari tunnel yi nga xam ni moo jëm ci néegu kaw bi ñoom ñëpp itam day fekk ñu daal di mat daal di maase ñu war a nag feccali li des ci mbanaar mi. lu mel ni nag moo tax ñeenti tunnel yi yëpp nekk yu parallèle waaye nekk itam lu tegu ci xam-xam bu mën a xew te xam-xam bu set rafet ndax bu ñu jëlee ci base bu mbanaar mi muy pyramide bi dañuy am 67 ci ñaari wàll yëpp ñaari tunnel yëpp amaat 80 ci ñaari wàll yëpp. la ci des nag mooy feccali njobaxtalu mbanaar mi muy sommet du pyramide. tunnel nord bi nag ci la ñuy jaaree ngir mboolem li des ci mbanaar mi ñu mën ko remplir waaye mu jàppandi la leen mboolem li ñu war a am ci ay possibilité muy matériel ak
ciment bi ñu war a yéegal ñu mën ko jaarale ci boobu muy nguruñ moom wala lëm moom. su loolu yi amee nag jëmi tunnel yi day des di ubbeeku duñu ko tëj ba kere la buur bi di dee muy ba kere la buur bi di génn àdduna. ginnaaw li nag nii la ñuy wéyee di mottali li des ci mbanaar mi di boole maanaam remplir li des jëm ci sommet ba ngir mbanaan mi mottali. mboolem passage yi nga xam ne moo fi nekkoon itam ñu ci doon jaar ngir yéeg ci mbanaar mi dañu leen di fàtt ndànk-ndànk saa bu ñu àggee ba ci benn étape. suñu demee ba ci 140 mètres ci guddaay wala ci hauteur su boobaa équipe yi dañuy wàññeeku ñu mujjee cumuler lépp ci benn passage ci wàllu gu nekk ba kera muy dem ci benn dong. ci ni nag ñaari équipe bu sud ak bu nord muy bu càmmoñ ak bu ndeyjoor ñooy àggale liggéey bi te muy li des ci njobaxtal la. tabaxu mbanaar ma kon daal dinay àgg ndax àgg nañ ci njobaxtal la ba léegi nag coffré nañ ko ba noppi mu war a des nag rax li nga xam ni moo wër mbanaan mi jàpp jëm suuf. tey jii lañu kuule njobaxtalu mbanaar mi ba faf nag mujjee àgg. mbooloo ma yépp àndandoo di yuuxu ànd ak mbégte waaye di jooru ak a jaayu ci liggéey bu rëy bi ñu def. ay at yu bari yu ànd ak coono liggéey bu tar te dëgër bu ànd xam-xam. fii nag la mbanaar mi di tëjoo wala bokk mbanaar mi di ubbeekoo di xaar dexuk buur bi ngir fii nekk këram gu mujj. fii lañuy yem ak yéen ci woppoo tey wi boo leen toppee ci wopp yi di ñëw ñu àggale leen li soxal mbanaar mi ak naka lañu doon denc buur bi ci biir mbanaar mi. ginnaaw bu sanc bi noppee bay xaar dexu buur bi ngir jëmmi lii di mbanaar mi war a nekk bàmmeelam di këram gu mujj noonu lañu koy bàyyi waaye li ñu tudde passage yi dañu koy remplir mu nekk li desoon ci projet bi. bu ñu xoolee mbanaaru Khéops ci ñeenti wàllam yépp dañuy seetlu ni am na benn faay boo xam ni day ràññeeku bi wane ni nii la daan demee muy dafa am ay couloir yoo xam ne moo daan jëmi nit ñi ba ci njobaxtalu mbanaar mi. niki noonu itam li ñu koy géndeekoo ci mbanaaru Maydoum muy pyramide de Maydoum loolu di wane ni mbir mi da doon nekk ay étape. niki noonu itam la ñu koy géndeekoo ci li ñu tuddee mbanaar mu xonq mi muy pyramide rouge ba tey itam. ginnaaw bu mbanaar mi noppee nag am na miir bu mag bu ñuy tabax ci li wër mbanaar mi. bu ñu xoolee itam miir yi nga xam ne ñoo wër mbanaaru Khifrène muy pyramide de Khifrène daanaka même manière bi la ñu fay fekk.
li wër mbanaan mi itam dañ ci doon amal ay kàmb ngir di ci mën a samp li ñu tuddee bateau solaire yi wala bateau solaire waaye itam dañu doon tabaxal buur bi benn temple ci wetu mbanaar mi waaye ñu wutal ko wenn yoon woo xam ne mu nga jëm ba ci kër buur ba mu nekk benn boulevard de promenade jëmi sosi boobu nag da doon aligné wu ak biddiwi kaw yi di Betelgeuse ak Alnilam ak Rigel féete ci wàllu sowu bi barab bi nekkoon barab boo xam ni nit ñi dañu daan bawoo ci ay warab di ko seeti si waaye jëmmi biddiw yi itam nga xam ni ñoo doon aligné wu ak jëmmi boulevard bi ñu ngi doon aligné wu 14 degré saa bu ñu demee ba minuit 0 minute waaye ci biir jamono jooju itam ñoom sa Égypte yi doon nañu tabaxaat yeneen ñetti mbanaar yu ndaw mu làng ak mbanaar mu mag mi di mbanaaru buur bi waaye ca wàll gi itam ñu amalaat fa yeneeni sëngal mu nekk barabu prêtre yi ak liggéeykat yi ñu doon am nag nikk li ñuy jàppe teraanga ci ñoom bu dee ni seen bàmmeel yi def nañu ko ci wetu bàmmeelu buur bi muy wetu mbanaar mi ñoom nag bu dee ci li jëm ci wàll yi sud bi lañu jàppe woon lu sacré muy wàllu ndeyjoor gi muy wàllu bëj saalum bi bu dee wàllu bëj gànnaar bi nag ñu jàppe woon ni ñi nga xam ni taxul ñu am solo lool ñoo foore dëkkee muy wàllu càmmoñ gi loolu tax na dëkk yu bare bari ñu gën di ko géndekoo ci wàllu noor bi mboolem ñi nga xam nag ñoom la ñu tudde ay moom yi muy wuur ya woon nga xam ne ñoo ngi leen daan denc ci jëmmi di mbanaar yi ñoo ngi leen fekk ci sarcophage yi te mooy keesi buur yi nga xam ni ci leen li ñun daan tàbbal ginnaaw bu ñu deexee waaye nag am na ci ñooñ ñoo ngi leen di def ci kees yoo xam ni ñoo ngi ko amale ci dénk yoo xam ne nekkul ay granit bu dee nag ñoom sa Égypte yi woon ñu wax ni ñoom li ñu doon jàppe ni ki yàlla mooy jant bi maanaam yàlla jant bi ci ni ñu ko doon interprété mooy dund du mën a nekk mukk lu may ni jant bi dafa am kon loolu tax nañu jàpp ni jant bi kon benn xeetu yàlla la woon loolu nag ñu sukkandiku ko ci seen xam-xam li leen science may ci importance bi jant bi am waaye seen xel dafa dimul benn yoon ci ni jant bi am na ko amal loolu nag tax na ginnaaw bi ñu xamee importance bi jant bi am ci dund ñu bëgg gëm ni kon jant bi ndegam su amul dund du mën a nekk kon jant bi benn yàlla la loolu taxoon na ci seen ñu jàpp ni jëmm ci nekk am na benn jant bu boppam boo xam ne xëy na mënee su ko gis waaye jant boobu mooy mel ni ki yàlla bi nga xam ni moo koy teree dee wala moo koy rey su dee xam jotee saa boo xam ni jantam disparaître na su boobaa moom day disparaître dundam duutu mën a tee nekk waaye ñu doon janal di amal ay découverte ci dund muy la vie waaye ci mbindare mi muy la nature naka noonu cycle yu dund bi muy les cycles de la vie ñu jàpp ni itam ki nga xam ni yaramu nit ku dee la maanaam ab néew jëm yaramu wu dee daa mel ni rek aw doj wa xam ni dafa mujjee delluwaat ci cosaan la muy koor muy yaramu nit ku dee waaye ñu gëmoon ni jëmmi ruu gi moom ginnaaw bi nga xamee ni jëmmi yàpp wi muy jëmmi yaramu nit ki ci boppam sey na ba war a delluwaat ci mbindareem muy jëmmi suuf su boobaa jëmmi ruu gi moom day voyager muy day tukki ñu gëm ni yaram wi moom ci suuf si la bàyyikoo te day war a delluwaat ci mbindareem muy nekkat suuf waaye jëmmi ruu gi moom day war a yéeg jëm ci asamaan ya lii taxoon ci ni ñu doon tabaxe mbanaar yi ñu ci bàyyi xel ni jëmmi ruu buur bi ànd ak jamono ji day war a voyager ji day war a tukki jëmmi yaram wi daañu ko suul maanaam daañu ko denc jëmmi ruu gi nag ñu di ko immortaliser ci ay statues ak yu ni mel ñii ñu di leen defal ay statues yoo xam ni dañu koy tabax mu nekk lu ñuy jëmmal ñii ñu defal leen ko mu nekk lu ñuy yett ci miir yi waaye ñii ñu defal leen ko mu nekk ay design
bu ñu xoolee nag mbanar yi mu nekk benn indice benn joxañ bu xam ni day wone mboolem xam-xam yi nga xam ni daje woon na ci ñii di scientifique yi woon ci mboolem branche yi xam di muy branche scientifique yi wute yi. ñu gëm ni jëmmi yaram bi mu yàpp wi saa bu demee ba siyaat delluwaat ci cosaan wa jëmmi li ñu tuddee xel mi ak ru gi ñoom dañuy des ak donte dañuy yëg ci asamaan yi waaye dañuy des di dund. ñu jàpp ni mbanaar mi mooy yoon wi nga xam ni ci la buur bi war a jaar balaa muy dem ci asamaan yu kawe ya muy balaa ak ruuxam di yëg muy ak noom ci làkk wolof. ñu gëm it ni lu mbanaar mi gën a rëy ci la buur bi di gën a mën a am ak njàppandal ngir mën a yéegi ci këram yu mujj ci asamaan ya. ñu ni loolu lii moo taxoon ñu daan fexe bay aligné tunnel yi muy jëmmi prox ndoll yi nga xam ni mooy lënkaloo ak néegu buur bi ak lii di biddiw yu kaw yi. nekkul loo xam ni jëmmu buur bi moom moo ko daan sàkkoon noonu waaye ñoom seen gëm-gëm lay woon maanaam pas-pas la woon ci ñoom. naka noonu itam xeetu tabaxiin wi nga xam ne moom la ñu doon tabaxee lii di néegu buur bi muy représenté seen màndarga bi ñu tuddee jeen. ñu gëm ni itam mooy façonné jëmmi ni ñu tuddee race humaine ak li ñu tuddee dënd bi muy l'univers. mboolem mbanaar yi nag ñoo ngi leen tabax ci sowu dexu niil gi mu nekk beneen xeetu gëm-gëm ci pas-pasu ñii di sa esprit yu njëkkee woon. ñu gëm itam ni lii di mbanaar mi mbuut la ci mbuuti buur yi wala ci mbuuti buur bi moom mi boole ay biir yu sacré te bokk na ca yi nga xam ni ci ginnaaw lañu ko fesal muy lii ñu tudde pii ak li ñu tudde fii ak yi ci aju ci nattukaay yu màndaxe yi. waaye lépp ñuy fekk ci mbanaar mi jëmmi pii fii ak li ñuy tudde nombre d'or waaye itam jëmmi li ñu tuddee jamonokaay xamtukaay màndaxe ak càmbar biddiw ak biddiw xam muy astrologie yépp nekk ak fàttaliku ñeel yeneen génération yi dikk. kon fii lañuy yem ak yéen ci Wopo tey wi di leen dokkeel ak jaajëfal yéen topp suñu càll gii di Xalam TV ba ci yéen